صلوات الله وسلامه عليه ñaan suñu fàttali maam baax bi tax bi tax mooy yàlla yow yow ba sax mbokk njaboot ak njaboot sëy na ko nekk waaye taal soppe yi nga xam ne ñoo doon taxaw bis bi ba jagal yàlla seen taxawaay te liggéey bi dafa nekk bu rëy dafa gërëm waaye gërëm ko nga xam ne moom la si masal mbokk yi tey day tontu ay kàddu la incha allah ndax jamono yëpp nit ñi dañ koy lekk ñenn ñi ay message di wax ne imam xew-xew sàngam ci wax xew-xew sàngam ci wax loolu ay xale ñu koy wax gis ne dañoo réew yittewoo jàmm ak jàmm réew bi ndax waxal nekk ci wala saa xewe nit ñi ne imam lii lan mooy war a taxawaay ba bëgg a leeral ñi ci nekk loolu wax jàpp naa bu fekkoon ne sori wax ñi koy def mu ne amal njariñ kon tey yaakaar ne lii nekk ci ay coow ak ñaaw ak xas ko jàpp naa ne tey nekk mën na Ousmane Sero ci bi yittewoo ak nit ñi seen morom ci dox bokk yëguma sax ci wax waaye naa man Ndakaaru ay yoo la yëgu ñëpp xam ngeen ne ci télévision yi ay at waxtaan ma ñëw xool keneen grande mosquée dajeeg ñoom waxtaan ne leen kat ay kilifa la yoo xam ne ci biir réew mi nekk askan wi di jël ci seen ginnaaw mu yaakaar ba saa su réew mi jaxasoo li ñuy taxaw leen léegi nag mbir mi taxaw ci parti ci réew mi waaye te war a boole sol daal seen yi nga xam ne ñu fukkaat ñu ci waxtaan ba ñu xam ne délégation boo xam ne jóge naa def Ndakaaru ànd ak ñoom ñu waawoon seen xarit ko dem ci Ndiassane dem ci Thiénaba Seck bu ñu fi jógee Ndakaaru ñu am li nga xam ne ci ay kilifa yoo xam ne dañoo jàpp seen kàddu moo gën a kawe suñu kàddu kon ñii wax ñu xam ne fii laa nekk ñoo ma ci wax waaye sol daal di wut ci kër yi ngir waxtaan xam ne ñoo woote askan wi te saa waaye nag ndax li am jariñ loolu moom ba ñu waaye li ñuy wax ñu ngi koy wax ak buñ ko dégg ba am nag sax ñu koy dégg waaye bu ko dégg yenu ko benn jariñ mbokk gisoo ñu def fii ci réew wax yàlla ak yàlla Muhammad moo tax mbokk yi suñu borom buur la wax tey wax day am dañ koy am loo dégg wax di ko wax xam lan la ñu ci wax di ko dégg ko tamit moo ñu wax taxaw la si mooy fitna ndax nit dana bari man bay ko loolu ci sama ñaati ñëpp nit dana bari man bay fitna dina ba di xaj mu taxaw ko fay te do fay bari na fii nag yow ci biir lam fa yàq ña koy yaakaar ne moo fay nekk yàq ñu koy yonent Muhammad moom it ñëw al fitnatu naa ay matay nee na day nelaw yàlla rëbb jàpp boo xam ne day def fitna bu amee ci aw nit فإذا همدها الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن والاه بقي من الظلم
julli ci Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu baal ñëpp tey bàyyi baal ñëpp jàll ci di fàttali leen sunu bokk yëpp léeg ñu weeru sax mu ngi ko wax barax la bu dee am lu xëy dem te mooy weeru koor ñi nga xam ne barax ñi nga xam ne seen ay la tuuti na fële te moo leen xool barax boobu nag weer ñu sallallahu alayhi wa sallam am na ko laaj ne ko damay bari woo barax te seet lu yéen bul mu ne bu weer baraka day weer woo dañ koy xàggal ndax dafa Ramadan ñëpp bu barax day wax sonn ne nañ waajal koor diggante mën a xàggal ba la ca ñaari soxna ne ko ñeex musuma woo wen dugul ko waaye weer barax day woor mu ne lu tax mu ne day wax suñu borom subhanahu wa ta'ala ndigal ñu yëg ko boo leen jaam mënu ko yëg képp dafa waaye ak bi ñëw wala lool te neex la bu jëf fekk ñu wax ñu ko bàyyi ko wax maanaam suñ ko gën a dëgër day mel ne sa barax dañuy dajale boo jaam def ko rapport ñu ko suñu borom sallallahu alayhi wa sallam loolu jaam bokk ji defe këy dem na barke waaye asama kon weer la woo xam ne jàmbaar moo ci xadis yooyu rek li tax ñu sallallahu alayhi wa sallam bari ko mën nañu yaa njëkk ba mooy weer la boo xam ne bari dañu sàggane ko mooy la ca nekk ngëneel duñ ca mën a tax ngëneel soo ci ko ñu dina wàcce rek du ko waaye dañ ko nit ñi fexe ba ko man ko jeex parce que bu leen tax léegi la mën a jox naka ku gën a jot ci li kon te bokk na rek ñenn ci dara wuti ndax c'est parce que dara wuti ndax ginnaaw ñu di jaam yàlla ñu àggane bokk gën a yàq te daf fay jaam yoon boo xam ne du ko fay moo ci loolu ci lay nit ba jaay man kenn
nga gàll sa kaw muy ci nopp jàmm léeg rek kenn ba xam ay moo la nee na yoon waaye nit kenn ku nekk xëcc malaam ñett ñi nga xam ne wat muy sànni wala mu jàng nekk yow nga dem wala waa jàpp jig ko lal ba xam-xam dafay la julli ko ab joo ci wax ne noonu la jaamal la njariñ ci woo weer moom ak waaye jaam am na ñu lañ ko jaay dañ ko ndax bëgg ko dégg ci dégg am na ñoo xam ne yéen yaay
yaay sifo fa ñu leen nga luye ña nga wuy si la dañuy xam ñu door la wuy si te bu ñu ñëwee sax bu naajee mag yàqam mën nañ faa bàyyi kenn seen soxla loolu ko saa su wootee yéen kon kooku boobu responsabilité bi kilifa diine bi bu wootee ay toolam taalibe yi daje lañ faale ñoo ko indi lañ fay naan yoo xam ne ñoo ko fay indi ànd ak seen naq di fanaan fit di tumuraanke bu ñu sax seen yére di tiri bu ñu liggéey ba tool ba sax dañuy ñëw ci taal ba say loxo fu leen ñu raay ci daal bu daal ko seen ci bi loolu askan comme ça benn problème jëy wul ci réew ba nag ñu ñëw ci lan ni wala ñu wala ñu jàpp ci réew mi ñu ko yi lu nekk rek man dama jàpp kilifa bi ñu wax askan bi jaaxle yëpp jël nit ñi taxaw na lu dee ñu wax lu dee ndax dañ koy loolu war na am bopp lii xew dañ ko war a yëpp te li xawaay yi nga xam ne war a li ci des mooy imaam xëy na sa responsabilité bari waaye kenn ku ci nekk nga taxawee maa ngi dégg ci benn journaliste bu yëg ay kàddoom ñu wax ne imaam yi wax waaye bu ñëwee day xam li ñuy wax ndax lépp ko ñu ba ci nit lañ ko jiitu taabal yëpp man de boo ko déggee alhamdulillah bu fekkee ñëpp alhamdulillah ndax ñu su kàddu yëpp fekk ñëw nekk ay askan bi wax fekk ñu nekk xam ne fekk ñëpp wax gis lu ci réew mi ñoo xam ci ab waaw bu ngeen li ngeen di wax alhamdulillah waaye nag bu mënuñu wax li nga xam ne yàlla dama ne képp koo xam ne ragal kaso tax na nga bëgg yàlla ci bam mi rek lay xaar kaso dama nga lay xaar te képp ku bëgg yàlla ak boo wax sa borom loolu lay xaar loolu yàlla ko bu dee ragal loolu su ko gën a tar wala ashaq loolu yàlla moo gën a tar benn solo bàyyi
leen a tas bu ñu ko fekk góor yàlla bokk sa gën a ragal kenn du ñu ko fekkee ndax de yàlla bu ñu sans waaye nag du ko si alam ala bu ko wax dana ànd war ma dana ànd xam waaye kenn wax ko xam ci yam su ko taw mu dem inshallah mbokk yi réew mi li coow bari leen rek ko wax ñu koy wax de muy réew boo xam ne ko fal jox ko ñaari mandat mu toog ñaari mandat yi jeex faral ma dem ak ñoom ñoo xam ne ñoom la liggéey taxaw bëgg ko forcé ci loxo doon leen mandat ci loo xam ne yoon ko tere ñëpp xam nañ ko tere jëmul doon mandat waaye ñi nga xam ne war a ñoo xam ne jëmul leen mu leen bokk ngir la presse sa bopp tax nga rek naa xëy ñii ba ñoom duñ mën a bokk ndax mu la xamal ke sax ko faw bokk yi loolu wax nañ ko wax nañ ko askan bi nga xam ne ñoom lay joxe ak masal di leen xam di leen masakay mooy askan bi nga xam ne ñëpp la ko moom doon ko xeexal di ko xuloo seen dem ñu rey ko kii dama ne tey jii war fee yëkkatiwaat benn boo xam ne dafay ñëw tey di fa ndax ginnaaw moom njiitu réew mi nekkoon ba mu koy xeex rek taxaw ñu ne ko xeex mooy ñëw rek ñetteelu mandat ba yow ko fukki nit ak benn moom ndax war naa ko naan toog lu toog mu war a jeex ak ñoom defal ci jeexal na nga bàyyi nit ñi ku bëgg nga bàyyi nga bokk askan bi ñooy tànn yéen a seen faral sax ñu tànn ko mu dem taw du am si du am ku ko wax yéen ko war a wax léegi rek am muy nga xam ko ban ko wax nga xam ko waaye mu nekk ci cokki kàddu gi nga xam ne moom yëpp ma ci wax muy politique bu ne xam ne Touba fan yi jàmm ginnaaw juróom bokk jur coow lu bari aw ñi ko xam ne dañuy génn di wax ne dafa mbooloo ci penc mi lii am na coow lu bari ci wax ñaaw kenn ku ci nekk di xam si wax bokk ku bëgg politique da ngay dem politique dañu bari yàqutoo Seexul Xadiim ko ci politique mbaa ñuy politique mbaa ñuy jëm Cheikh Mar mi ko la ko politique ñooñu ñi ci dafa bëgg politique dafa am loo xam ne war naa nekk ci yëpp te mooy président ñu fa ci moom bari waaye du ñu fi Touba bu ñeen yëpp dañuy teeru ko ana fan la teeru muy ci kër ci moo mi dafa def moo ñi fa xam ne te buy ñëw dañuy ne njiitu réew war na ñëw mu di jëm dañuy dem te ku ne xam na nit bu ñëwee moo xam dafa ay sa taw am te fii bokk yi sax du fi président dañ daan Dakar ne ab yu Touba nañ ko teeru waaye ñu ci rajo li may daara am yow daara ko ne xam ne dañ daa dem ci Cheikh muy génn ñëpp taxaw di ko loxo bi loolu ci lañ fekk boo xam ne damay ñaaw kii war ngaa ñaaw ne ko bu fekkee ne foroo laa wax président Abdoulaye Wade dama tax Touba Serigne Saliou mu baax daana wax ci kaw ne sama tànk bu ñuy wax Abdoulaye Wade nee na ci julli fi ajjuma dama bëgg ñëpp dañuy taxaw jëf mbokk yi bu ñëwee dañuy yëkkati ay loxo ndaw ñi taxaw ñaari baaraam loolu fii ku ñaaw lii président Macky Sall bi nga xam ne mbokk wax ne ñëw na fii ci penc bi rek ndaw ñi ñoo taxaw ko tàcc ku ñaaw
wala Cheikhul Khadim mbokk yi kenn mu Cheikh Abdoul Ahad bi sëñ Tuubaa di nekk ci géej dina génn borom nee na bu tànn loxo yi kenn ku nekk ci naan amutoon dañoo xéewal yi yàq taraage yi bari kenn ku ci nekk taraage yi waa ci sa def li def ci Tuubaa ci ko Cheikh Abdoul Ahad nekk ci dara ndax fa mu ñaan kon tey jii mbokk yoonu kenn ko xam ne ko am sa di ci dugal ak gis amut ku la neex nga neex ndax daf maa neex ku la neex nga murid ndax ñu wax ne na ko ci gëss yoon xamul kenn ko xam am nga ci jël bu tal lu ci ko nañu bàyyi yoon suñu toy ko seen toy mbokk Cheikhul Khadim ko mu xamul ci yàlla xamul xamul la xam julit bi wax la ilaha illallah para man ayyu ayyu yubul la ilaha illallah seen tuwa ne boo xam ne dégg nga ñu di ci génn ba la ilaha illallah foog seen bu leen ko Cheikhul Khadim kenn ku nekk bokkal ko neex waaye nag am yoon saw yoon kenn ku nekk ko neex na nga xam ne Cheikhul Khadim sa kilifa la kenn ku nekk ko neex nga xam ne comme fii Touba sa kenn la li ci des nag mooy maa ngi yéen boo xam ne nag dégg naa ko jàpp naa ñëpp insha Allah bu ma ko waxee xale ko xam mbokk yi sëriñ Xaadim ñii di bëgg politique yoon yi ak politique Cheikhul Khadim dañ ko ci kenn sëriñ Moussa dafa liggéey ay magam dafa liggéey ay waxtaan na mu liggéey mu liggéey mu yëpp gërëm mbokk yi sa Mountakha am ñu mandat loo xam ne am na nañu xam ne daa digganteem ak kàddu gi wàcc te loolu maa ngi koy yëpp te ay koy dox te saa xamee keneen ba loolu am nañu xam ne yàq bare ci loolu yàq bare te sax li nga xam ne ba toll ci sëriñ jaxte moom mu Cheikhul Khadim loolu nag ña ko dégg dara ko xam nañu bàyyi yow dañuy politique bàyyi seen waay dañuy politique bàyyi sëriñ sa xale di ko am jaay di wax ci kaw la ilaha illallah wa la ilaha illallah lahu alhamdu wa khadir di ko wax kaw ni ngi yàlla ba nga julli faral julli ñaay julli bëgg yëngu mooy junni waaye junni moom amul moom la ñuy wax nanga moo tax nit ñi nelaw nga julli di sarax te li nga yor kenn yàlla bi xaaj nañu ak yow kañ ngir yàlla wala loxo këy bu mu génne xoolaat ko ba mu yem woo xam ne yàlla lam day mu tax baax na de waaye si kon weeru barax bu buñ ko gënee jege tàngul nag jëm farata ju mag muy weeru koor tàggat jëf ko suuf ba bu wóor ko ñu ak teggi weeru koor fekk tàmm ku ne xam ne li ëpp ci yi ñu jëm ci wàllu suuf moo xam dana laaj am na solo ñu nekk ñu laaj classe boobu mu nekk bàyyi rek bu ñu ñëw baax
dañuy teel yow ndax fas yéene saa bu ñu jàpp am nañu ko njàng mi am nañu koy def ba yeneen nga xam ne doole la laaj ak man ak xel waaye nag ñu koy mbooloo naan dem ci groupe mooy bëgg seen ci ba nga xam ne les ma fu sa morom nekk te doo ko la dem tàgg kon message yu bare weeru baax di ca woo budul njàng amul waaye moom moo dëgg nam deme benn ñaareel bi mooy tànkatu tàng ba nga xam ne weer boobu nga bañ ci bañ ñu nga ko bàyyi ko mboolem dañuy fekk kon boobu barax noonu waroon xam yëpp muy baax muy rajo dañ ko barax ko am na ñu wax ne weeru ndey mooy rajo mooy weeru ji ku dul bay ku dul bay ko taxaw na jëmb karam jëmb weeru suuf di ci sotti ndox ak sos ndéef ak nefare weeru koor fekk kon ci ak suuxat ngoo ku ne ñaan yàlla bu jiyee di suuxat ba mu koy ci nguub moom day ñaan yàlla kenn day ñaan yàlla mu jigi ba ñu bañ kon war loolu noonu day soog a daana sore ku man na wax ko ñu wax ci barax li la waaye kuy xëy fam tegoon nanga te lan doon def mu rafet ji activité kuy mooy saa bu ñu yëpp fekk daaw looro ñu daal ko tàgg ba nga xam ne ko ñëwee jikko yi war ak yàlla ñu ko mang te àggale ko jam ba nga xam ne moom mooy ñamte mooy farm yàlla